waxuma ko ci baax mooy journal sportif lépp li nga xamante ne xalaatoon nañ ko te am na réunion ñun daal boo xamante ci lañu bokk président Macky Sall wax na ak réew mi le président de la république muy wax ak réew mi dégg ngeen mu xamal leen ne wax ji du waxu wax ni rek dafa am ñu seen xam-xam màcc ci wàllu bi ñuy waa kër docteur ñu taxaw ne nii bu ñu ko defee jàpp nañ ne dañu leen xam ñu xeex bu ñu xeex ñu xeex jàngoro mu jàngoro bu bu doy wax boo xamante ñëpp dégg nañ ci mu jaar la mu fay Sénégal nag jàpp nañ ne suñu àndeg dal bañ a paniqué te ànd ak yàlla ak teggin surtout ñun ñii nga xamante ñoo nekk wàllu tàggat yaram ba lépp lu waa kër docteur wax ñu jéem ko def dana baax ci ànd bi ñu war a gunge après gunge bi ñu war a gunge li nga xamante ne mooy waa kër docteur dañuy nag félicité ñun monde sportif le président de la république ci décision yi mu jël muy décision yu am solo yoo xamante ne pour aar ak doomu aadama yi loo xamante ne nit ki bu taxawee ak yow toog sa kanam di waxtaan ak yow am na waxtu bu muy toog di waxtaan ak yow rek mun nga ko kon dajaloo bi ñu dajaloo ci stade yi fi ñu defee tàggat yaram jàpp nañu ne di président Macky Sall wax ñoo jiitu ci ñi ko xamante ne mooy après di gërëm nag parce que ñi nga xamante ñoo jiitu sport bi ak ñi ci ne booy xool sénégalais ñun ñoo touché ñi gën a bëri ci ay nit te dañu jox suñu bopp réew mi di encadré di tàggat yaram pour épanouissement ndaw ñi kon nañ ci inclure li nga xamante ne moom la autorité sanitaire yoon ba dimbale leen ba lépp lu ñu bëgg a jàllale ci ndaw ñi ak askan leen sportif bi ñun ñu mën ko porté loolu nag jàqaluma man mi ministre des sports parce que xam naa ñu waxo seta sens de responsabilité dañu am xam naa ne ay patriote lañ xam naa ne ñu jagal réew mi lañu bëgg te wërgu yaramu nit ñi fi ñu ko fori kon xeex bii nga xamante ne moom le médecin yi nekk gouvernement Sénégal nekk ci président Macky Sall jiite ko li ñu war a def ñun dama koy ñaan sportif te xam naa ne noonu lañ nar a taxawee mooy nañu nekk ñoo xamante ne ñooy porter la communication la sensibilisation ba population yëpp xam ne lépp lu ñu wax ne nañu ko moytu rek dafa baaxul ci ñun ñu mën ko kon maa ngi leen di sant ci seen taxawaay parce que décidé woon nañu ne dañu war a taxaw wax nag évolution mbir mi yegg foo xamante ne tey kilifa réew mi jël na dogal te bu jëlee dogal ñun ñëpp la ko dogal jël parce que jëlu ko pour écarté kenn jëlu ko ko def mais li mu jël ñun ñëpp la ko jël parce que feebar la ko jomb kenn kon ñun ñëpp nañu ko dégg noonu te jëmmal ko sur le terrain jëmmi jamono ñu ñaan yàlla def ñu mën feebar boobu su ko defee ñu dellu si waat ca la ñu nekkoon ñu nekk pour le développement des sports kon maa ngi leen di sant.